Assane Diouf Ami Mbacke Thiam Ami Diouf yow yaay dawkat bukkat bi nga doon gis Pape Diouf di daw da nga am sens gis nga fu ma la fekk gis nga tey da nga mooy kuy am nañu jotal dugg quoi nga daw yoxos doon garde corps si amari tey xoolal naa la faj si nga kaani Tyson laa def sama poos ak kaani sana fu ma la fekk dama lay def comme xale naa la wane yow doo bandi yow doo woyu ñu la gën a doon bandi gis nga bandi du wax yoroo sa làmmiñ di wax nag yow mëneel yow del wax rek ñun fu la fekk jëf defeyaa bu mag bi nga doon feeg bi nga doon cipri yow am rusloo góotu daw Béré Diouf fii la Ami Mbacke Thiam léegi gars yi Sénégal partagé leen vidéo yi kii mooy Ami Mbacke Diouf seen Diouf dawkat bi nga doon. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer